بديع وزور واسع واسع ذهاب بهم أمان الله والأبي وسيم ووهاب وسير وسيلة إلى buñ tuddee Baye Talla daal di tudd Baye Ibrahima Diop mu yóbbaale na ci des ñëpp rek yaay faal itam suñuy bàjjen na nga ne buñ leen tuddee itam ñoom ñu yóbbaale na ci des ñëpp di tuddee jégalu bu baax ci kàddu yi xam naa man moom mënul ma wax sëñ Mor moo fi daan nekk di jottali kàddu diaspora lot nañ ci lool nag waaw comme nga ndaje famille la te ñun ñëpp ay famille lan jubluwaay bi ma ñu xamante ñun si seen biir kenn ko ne lu mu bokk ak morom ja kon nag ku ci gis sa morom rek di rafetal ci moom jëme ca mooy li gën xam naa sax moom ñu bëree bëri danga gis nit ki te doo ko xam danga ko xam ne ci jëmm waaye doo xam ay turam ak yeccaay yenn saa yi nit dana la romb mu dem nga ne kii kan la laajte ko ba xam kan la yooyu itam ak kimtawoo bëgg a xam nit ki la mbokk nag mooy lépp ndax lu mën a xew lu ne rek yàlla na jàmm di xew bu ab safaan xewoon ni da ngay dégg ñaan anay mbokkam kon nag comme que ñoo bokk lépp rek nañuy rafetal jëm ci kenn ku ne booroom bi nit boo ko xamut it nga jéem a xam ko daal jox ko kanam gu leer xamal ko yow la kan wala sama xam loolu yenn saa day xaw a jafe sax ngay taxaw nit ki naan la mën la diw wala na waaye nag may ko daal kanam gu leer goo xam ne dana mën a wax ak yow loolu itam am na ci solo xam naa kàddu yi itam du gudd waaye di soññewaat di ñun ñëpp rek ndax fii ku fi nekk itam danga naa alhamdulilah ndax tout tànk bi wax dëgg yàlla ñëw nañ fi tout tànk yëpp a ngi fi ñu bëree bëri ñu ngi fi ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi bëggoon nañoo guddal ndax mbokk moom day mel ne waajur rek waajur wu jigéen boo amee ak tout tànk su fekkee daa dëng dañ ko koy féetale waaye bu baaxee ñëpp rek bëgg koo doomoo mbokk itam noonu rek la nit bu baaxee ñëpp bëgg koo doomoo bokkoo waaye bu safaanoo dañ naan doomu diw la rek kon nag yàlla nañu yàlla di xiir ci lu baax di def lu baax di xam ñun la ñan di roy suñuy baay ndax jàngal nañu teg nañu fan ñu war a teg wax dëgg yàlla di leen ñaan suñu borom guddal seeni fan wéral seeni cër ñu gunge ñu ban fan bëgg a àgg ñun ci barke Sëñ Tuubaa xasida yi kon nag ñu ngi leen ziar bu baax di tuutee jéggal mënoon naa gudd waaye dañoo lott ci jottali ay kàddu moo tax jërë ngeen jëf sëñ ziar bu baax képp koo xam ne yàlla dogal na ñëw nga ci teewaay bi tey ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ñaan yàlla lii nga xam ne nii moom lañ commencé di ko def mi ngi bëgg a jël temps ndax lu baax moom lii rek la lépp lu baax tànki kanam la war a am waaye warut am tànki ginnaaw te suñu borom dafa wax fa sakkir fa inna sikra tanfa'ul mu'minin dafa am loo xam ne dañ ko war di fàttaliku saa su ne li ci jiitu nag mooy di jaamu yàlla ni ko yàlla digle ndax ab jullit ñaar yi rek la am ginnaaw bi nga xamee ne nekk na moomin nekk muslim muhsin moo ci des muy sellal kon nag loolu dafa am solo te lépp loo xam ne ñi ngi koy def ci mbooloo Sëñ Tuubaa da cee waxoon ay kàddu yu am solo ndax loolu mi ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne yaa ngi jokk ak mbokk man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku ab soppe la ci man
ba tax ne moom sang bu nga xam ne nii mooy sang bi nga xam ne mooy sallallahu alayhi wa sallam moom bu la masaan di nuyu sax jox loxo ak lu mu yàgg-yàgg yow boo xëccu sa loxo moom du bàyyi loxo loolu lépp ci saafante àgg na ci moom kon moom eggoon na ba ci ak mbokk képp ku koy dox yàlla rek moo yore say mbir ba wax ne képp kuy jokk ay mbokk yàlla moo lay jokk yàlla moo yor say mbir moo koy guddal waaye nag daana bañ lool koo xam ne bu ñu jokk ak mbokk yow doo fa dem doo fa teew doo fa joxe xalaat loolu bokkoon na ci li nga xam ne moom daana ko bañ ndax dafa wax ne képp koo xam ne doo jokk ak mbokk ah yàlla day say mbir du ko yaatal kon nag te yàlla sax bala nga koo sant da ngay sant doomu aadama di liggéeyal doomu aadama di jaamu ci moom yàlla ndax tey jii bari na ñuy wax naan doomu aadama mënoo koo topp ba am ci ngërëmal yàlla waaye loolu lépp ay ñàkk xam la ndax loolu ci réseaux sociaux yi ñu bari ñu ngi koy dégg naan leen bu leen topp doomu aadama waaye doomu aadama liñ ciy jàngalewaat mooy bu juddoo ba keroog muy man dara lépp suñu borom da koo jaarlewaat ci moroomu doomu aadama ndax fi ngay juddoo mu sàkkal la ndey ak baay ñu yar la yar bu rafet tàggat la teg la ci yoonu siraatal mustaqim ba nga am diine doo ko mën a jaamu ji yàlla kon doomu aadama yooyu bu fekkoon ne yow jaaru ci doomu aadama kon maanaam li nga war a xam ci yàlla doo ko xam benn ci barab bi ñu koy defee barab la boo xam ne barabu sàkkukaayu diine la ak xam-xam mbooleem du ko fa jaaru boo màggee pour nga jaamu yàlla lu jafe lay doon kon te barab bi tamit bu jógee ci barab bi day daal di dem ci kon bi daal di dem ci parc bi daal di dem ci dëkk bi ndax dëkk bi ko Sëriñ Tuubaa di sanc ñaar rek a taxoon muy jàng ak jàngale bañ na ko ba boo fi limee ay këram kër Sëriñ Tuubaa boo fi wax sooy dugg boo tegul ci bunt bi jàkka daaraa ngi ci biir kon lii mooy fondation bi nga xam ne daa war a njëkk ci doomu aadama ñi ngi ñuy théorie nag di ñu wax naan nan jàngi lee nan jàngi li waaye loo mën di jàng lu dul bu ëllëgee nga mën a jaamu yàlla yaa ngi nax sa bopp ndax diine moomin la muslim muhsin boo gëmee yàlla gëm ne yàlla kat yónni na ak yonente bu ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam te yonente boobu Sëñ Tuubaa bëgg gum bëgg yonente bi taxoon na ak léppam du yonente bi taxoon na moom ci boppam léppam da ko jëloon jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lii nag dafa nekk loo xam ne lu am solo la ba boo dee xool tàgg na ko ba tàgg ko ci juróom-ñaari maam moom sallallahu alayhi wa sallam tàgg na ko ci Abdallah ci Qaasim ci yooyu yëpp tàgg na ko ci boo demee ba bind ci sax benn xasida boo xam ne xasida boobu li ñu signifié mooy boo bëggoon a xam maami yonent bi ñaata nit ñooy maamam donc xasida googu soo ko jàngee da nga xam yonent bi kan mooy baayam boobee kuy baayam boobee kuy baayam Sëñ Tuubaa bind ci benn xasida bu ndaw wajjahtu kullil waddoo di samadi saa xidmat ngir Moustapha Muhammad da ñëpp xam ne Muhammad la tudd waaye ginnaaw bi mu ko tuddee rek alhamdu wa sukuru maha lillahi ala nabi wala di abdillahi daan ne nag ku ñuy wax abdullahi mooy baayam daan ne lillahi bi sikri akki kon ku ne xam ne yonente bi xasida googu soo ko jàngee ba mu jeex bayit wu ci ne maam la lillahi bi sikrim akki mi anqalib maha nabi wala di abdil mutalib daal di jëlee baada dali samdal uddoo bi xaasim ba tey maam la ci yonente bi baada dali samdal uddoo bi xaasim rabbi bi jaay Moustapha ibnu Qaasim moom itam li ngi jógewaat ci moom daal di bëgg a demaat ci ku jur xaasim li jaada rabbi bi nawaali xat anaax bi Moustapha Muxtaar min Abdul Manaax daal di Abdul Manaax mu ko tàggee amul bindee fu mu yàlla boo ko xamee woon yonent ba di ko tàgg li bind ci moom lépp xasida goo ci jël day jël ci alxuraan bu jëlee benn bayitu alxuraan yaa nga gis mu def te téeméeri bayit ak junniy bayit ba ci benn te xasidaam yëpp muy wala xadd karam naa bani aadama wa kaana aqan yooyu yëpp benn bayit lay jël teg ci bunt bi waaye boo duggee ci biir xasida gi ñaata bayit ngay gis ci biir wa innaka la ala xuluqin azim jikko ya yàlla wax ci alxuraan ba la jël di ko def par bunt
booy ubbi buntu muqaddimaat buntu la boo xam ne yaa ngi commencé ci wasiqtu bi rabbil arsi ci jóodi wala fi ba fii ne way naka la ala xuluqin aziim boo ko xaymaa day nekk fukki araf ak ñeent biir xasida gi mu defaat ko fukki buntu ak ñeent buntu bu ci nekk way mu way ko fukki way ak ñeent daal di jël waaw gi ne wasiqtu bi rabbil arsi bayit yëpp nekk waaw mu demaat ba ca laam aro murida noon naxaaniya noonu la ko jàppoo ba xasida gi jeex ba ci keef ga kapat wa kulli yooyu yëpp ba par benn buntu la koy def daa ci way fukki way ak ñaar kon moom rek moo xam alxuraan moo tax mu ne woon képp koo xam da ngaa jokk ci man aaya naa la da ngay firi alxuraan ndax alxuraan biir boo ci dugg biir bu ci ne alxuraan daa wàcc kenn tomm ko kenn maas ko mu dem ba yàgg ñu tomm ko mu dem ba yàgg ñu maas ko moom nag bu koy way da koy waye ci ba nga xamee ne kii kon lii moom dafa nekk lu rafet loo xam ne képp koo xam ne yàlla boole na la ci nga nekk ndaw war nga cee góorgóorlu ndax suñu bàyyi ñoom li leen war lépp def nañ ko yar nañ ñu fa ñu war a yare jàngal ñu xëy nekk mag kon ñun li ñu war a def mooy góorgóorluwaat ci dajale ab famille ni ko yonent bi bëggee lii lu yonent bi bëgg la képp ku koy def maanaam boo ko xamee ak boo ko xamul yonent bi sallallahu alayhi wasallam sopp na la sopp koo xam ne yow doo ko xam sax kon ak loo ci mën di def rek na nga gëm ne yow yaa ngi ciy jaamu yàlla ndax doomu aadama mënoo am yàlla mukk te amoo nit ñi ba ci tey jii boo xëyoon tuba di jox ab sarax génnee sarax ngir war koo sarax xal yàlla doomu aadama ngay fekk mu toog nga jël ko ne ko am yàlla joxal kon mënoo am yàlla mukk te amoo doomu aadama yi kon nay rafet kon ci wàllum dimbalante ak jàppalante ñu war caa egg foo xam ne waroo taxaw sax di xaar sa mbokk mu sës ci yow dem ba am jàngoro wala mu dem ba am problème dikk ba ci yow di la ko wax ndax loolu am na ci ñoo xam ne am nañ doogu kersa dem ci diw naan ko man de bëggoon naa nga jàppale ma ci nangam bëggoon naa nga defal ma nangam jamono day toll ba toll foo xam ne yow am na ci yoo xam ne boo ko xoolee sax lu bëree bëri doo ko mën kon muy metti ak muy bañ a metti ak muy neex ak muy naqari lépp da ngay nekk te la nga nekk rek te gëm yàlla nga xam ne tant que yaa ngi ci yàgg yàlla day ñëw li bon rek mooy nga nekk loo xam ne nii li nga nekk kat bu ëllëgee war ngaa rus parce que boo xoolee yow ñi la fondé jur la yàlla mosoo ci dégg kenn koo xam ne ñi nga naan kii kat daa def bii tuuma ba famille bi yëpp di ko coow kon ñun ñi kenn ku ci nekk war ngaa jomm def benn tuuma fenn ñu naan doomi diw de moom moo ko fa def te loolu musta am ci famille bi kon kenn ku ci nekk ni nga yare sa jëmm mooy nga fexe ba nekk ci am njub ba la la yàlla joxit muy seen njaboot ak sa alal nga ciy jaamu yàlla ndax fii moom ku ne xam ne àdduna ni muy doxee dee la dund ak dee te doomu aadama yàlla ko moo ñaare boo xam ne mooñ gi sax daa soriwul ndax ñun ñoo guddal àdduna waaye àdduna yàlla mi ngi ko tënk ci diggante noddu ak julli diggante bi nga xamee ne jàkka ji noddu na ku ne xam ne noddu woote la woote boobee nag yow bi nga juddoo bi imaam ñëwee li mu njëkk a def sa nopp mooy daal noddu liqaam kon yow diggante bi mu la fi bàyyee mooy diggante bi li ci des mooy nga faatu ñu taxawal la jullee la julli goo xam ne kenn du noddu kenn du liqaam parce que noddoo nañ la ba pare liqaam la kon li ci des mooy ak julli moo ci des kon nañ bàyyi xel diggante bi yàlla ñun ñoo ko guddal mais yàlla guddalu diggante bi ñu noddee tàkkusaan ka toog tuuti ñu liqaam diggante boobu la yàlla teg àdduna kon ci bàyyi ci xel bu baax àdduna am na solo waaye ñun ñëpp ñi ngi sant nag bu baax di gërëm di sant bi nga xamee ne yàlla dogal na ñu jël ko jox ko waa kër Baye Modou Diop ji nga xam ne wax dëgg yàlla lii ak rafetal la kon nag ñun tam li ñuy def mooy góorgóorlu ba bu ëllëgee fépp foo xam ne nii joxe nañ leen ko fa ñun fi nekkee ni taxawoo ko fa mu nekk suñu organisation nekk suñu bis ndax loolu mooy li koy doxal bu jàllee tamit war nañoo gën a waxtaanaat mbooloo mi waxtaanaat ci organisation boo xam ne day gën a dox itam day gën a baax kenn ku ci nekk mën cee gis sa bopp waaye kenn ku ci nekk bañ di toog bañ màggal ba pare nga am naa koy soog a yëg kon nañ gën a waxtaanaat ci loolu waaye ñu ngi sant bu baax di gërëm nag di sant mbooloo mi ñëpp
di sant bu baax suñu bàyyi fi teew di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram yàlla nañ fi yàgg te ànd ak wér baax nañ ci ñun lool parce que saa boo génn. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Ndiobène famille yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar waaye di jiital suñu nuyoo ak suñu siyaar suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo toog suñu kanam di suñuy waajur ñu jiital nuyoo ci ñoom waaye di ci toftal mbooleem koo xam ne dëgg na ay yitteem ngir teew ci jotaay bi nga xam ne moom lañ woote te li waraloon ñu woote ko dara waralu ko lu dul jokk li nga xam ne moo di ak mbokk comme ni nga xamee ne jëmm yu tedd bi nga xam ne ñoo jàll ñi fi jaar comme ni nga ko waxee rek mu nekk loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk luñ bokk la yaakaar naa nit ki bu ne wootee loo xam ne da nga caa bokk ca ña fa war a jiitu ca nga war a bokk te góorgóorlu ca bu baax a baax a baax ndax amul kenn koo xam ne si ci ñun ñi nga xam ne ñoo fi teew taal nan na boppam fi nga xam ne fa lay bokk ñun ñi nga xam ne ñoo bokk fii yàlla da soo moom la neex mu jël ko boole ñu fi loola kenn ci ñun mënu ci dara waaye nag ginnaaw ba ñu fi boolee ban bokk ko dafa am loo xam ne kenn ku ne ci ñun daf ñu koo sant ci li nga xam ne moom lañ bokk ndax yàlla tànnut ab famille rek boole leen ba pare bàyyi leen noonu ñu dem déedéet def leen a boole ngir ñu bennoo ngir ñu ànd nekk benn lépp lu ñuy jëf ñu jëfandoo ko lépp lu waay di dugg moroomam yëpp ko ba nga xamee ne bu dee lu diis la ñëpp danañ ko mën a jàppale ba la nga xam ne loolu mooy la diis dana mën a woyof lool ci moom bu dee lu woyof la tamit ñëpp mën caa jàpp ba mu gën a woyof lool kon loolu nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax a baax waaye di santaat yàlla ginnaaw ba ñu mayee kattan ak wér ban woote bis bii ñu doon ko waaj ay fan yu bari di ay weer ba yàlla dogal tey ñu ars ci tey jii ba tey ñu nekkaat ci mujjanteelu waxtu wi nga xam ne moom la ñuy amalee jotaay bi loolu dañ ciy sant bu baax waaye di ñaanaat suñu borom gën ñoo dolliwaat kattan ak wér ban yàgg koo taxawee yàgg koo teewe ñu dem ba suñuy njaboot di toog ci jotaay bii di ko def comme ni nga xamee noonu lañ koy defee ñu mën a toog seen biir di leen dooleel di leen ñemeloo comme ni nga xamee ne noonu la suñu waajur yi defee yaakaar naa ne képp koo xam ne si doon nga dox ci ñun war ngaa mën a ñeme bu baax war ngaa mën a am fit bu baax ginnaaw ban jàkkaarloo suñu waajur yi ñu toog suñu kanam ndax kat day tekki ne ñu ngi ci aw yoon waaye ba tey tamit nag lu mu dox doyut ndax boo nekkee ci aw yoon am na ñooy dajeel ci yoon wa ñoo xam ne bu sa jéego gaawut mën nañoo nekk say nopp di wax ba say jéego yeex wala nga taxaw te bu say jéego yeexee dana la dab nekkaat say nopp di gën a wax ba nga taxaw te soo taxawee lañ bëggoon ñoom danañ ko mën a am danañ ko am waaye nag loolu li nga xam ne moo ñu koy mën a may moo ñu gën a dimbali moo ñu gaawal suñuy jéego te bañ a diglu lenn te bañ a xool li pakk te bañ a xool li nga xam ne ñooy yàq ak ñooy ñi nga xam ne dañuy nekk say nopp di wax waaye ba tey di ñaan bu baax ci suñu waajur yi ñu ñaanal ñu bu baax a baax ndax kat dañoo nekk ay ndaw bëgg nañ lu baax waaye kenn ku ne xam ne ne ndaw bari na léeg-léeg yoo xam ne dana am luy traversé ci kanamam waaye yaakaar nañ ci seenu ñaan ndax gëm nañ ne am nañ yaakaar ne bis buñ ñu ñaanalee loola mën nañoo bañ a dajeeg moom ba taxaw di bañ a am wala suñ mbir mii di dem deneen loolu ñu ngi leen ciy sàkku seen ñaan bu baax a baax fu ngeen toll ni ngeen ñaanal seen njaboot gi nga xam ne dañoo fas yéenee taxawal lii nga xam ne mooy seen famille bi ñu jéem a xamante képp koo xam ne si bokk na ci ñu jéem laa xam jéem a dox ñëw def seen i jéego ñëw ba ci yow waxtaan ak yow xam li nga xam ne moom lañ bokk ak yow ngir ñu mën kaa dox ndax nit ki jàpp naa ne soo xamul li nga bokk ak moom seen jëflante mën naa bañ a rafet dëgg-dëgg waaye soo xamee li nga xam ne moom nga bokk ak moom bu ngeen dee jëflante mën naa gën a rafet ndax dañ ciy joxe benn exemple rek
lii nii jamono yi nga xam ne defaguñ ko woon am na ci ñoo xam ne daanan dajee ci mbedd daan rombante wala ñu waxante ay kaddu ba bëgg a jàppante te loolu lépp la ko waral mooy lenn muy ñàkk xamante. kon nag bu yàlla dogalee ban am xelum ne ñu am xel ne war nañoo mën a jéem a xamante suñ biir ngir mën a jëflante di demlante képp koo xam ne si loo mënti xewle say ñi nga bokkal teew ca loola yaakaar naa ne lu rafet la. loola képp koo xam ne si defoo sa ca loxo ngir loola dem yaakaar naa ne waroo saa def say yëkkati say kàddu wala nga say def loo xam ne si da koy taxawal wala mu koy yàq. kon loolu ñun ñëpp nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te ñu gën cee góorgóorluwaat gën cee farluwaat ndax yaakaar naa ne comme ni nga xam ne jëm muy tedd yi waxee sëñ Mbaye comme ni mu ko waxee woon léegi mbir la moo xam ne si yàlla moo ñu ko tànnal ndax man mii mënumaa jekk-jekk rek na famille sàngam laay bokk loolu mënut a nekk. ba ma yàlla di boole fii tagguwuma bi ñu yàlla di indi ci kaw suuf tagguwuñu bu ñuy jël duñu tàgg kon loolu nañ ko xam fépp foo xam ne si waaye bokk na fa muy famille bu mën a doon yaakaar naa ne war ngaa bokk ca ña nga xam ne ñooy sol seenu dàll ñooy yëkkati seeni kàddu di wax ca la nga xamee ne mooy defar famille ba waaye bañ a bokk ca ña nga xamee ne fépp fu ñu jaar Xaadim Jóob ab deram du fa rafet loolu nañ koy moytu ñun ñëpp ndax yaakaar naa ne buñ bëggee di def ne saa suñ dajee mën nañuy waxtaan kafre te ñenn ñi suñ génnee bëgg a jël yenn kàddu di ko jël ci ginnaawu Xaadim Jóob wala ñu koy teg ci deram yaakaar naa ne ñooñu bokk nañ ci ñi nga xamee ne na leen leer ne ñooy tisaare famille bi waaye defaruñ ko ndax mën nañoo wax loo xam ne si nit mën naa dem ba di ma ko xoolee wala mu jàpp ne noonu laa mel fekk amaana moom kàddu ya nga xam ne moom la yëkkati nit moo jaar ca moom ne ko Xaadim Jóob nangam ak nangam jëleewu ko tuxaleewu ko foo xam ne si fu leer la nag kenn ku ne ci ñun bañ a xajal kenn ci suñ diggante su kenn ñëwee ci man di wax loo xam ne si Cheikh Taïf mi la boo ko may benn yoon mu àggale ndax bis bu ma ko dégloo la muy wax danaa ko gëm te danaa ko jàpp te danaa ko xoolee waaye bis bu ma ko dégluwul la muy wax du àgg ba ma koy gëm ba ma koy xoolee Cheikh mi nga xam ne moom la doon waxal loolu nañ ko moytu bu baax a baax te góorgóorlu ci képp koo xam ne si bokk na ci ñun saa su ne deel xool li nga xam ne mooy rafet ci sa morom nga di ko wax la nga xam ne mooy ci ab safaan ci sa morom nga di ko nëbbal ndax kenn ku ne ci ñun am na loo xam ne si am na ab safaan doon na ab safaan ci yow te suñ borom dala ko nëbbal te su ko neexoon kenn ku ne ci ñun la doon ab safaan ci yow mu leeral ko ba ñëpp teg ci seen bët kon nañuy suturante comme ni nga xamee ne noonu la ñu suñu borom suturaan noonu suñu borom suturaalee loolu nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ba tey di soññewaat bu baax suñu waajur yi ñu gën ñoo soññewaat njaboot gi képp koo xam ne si war naa tàbbi ci liggéey bi te ñëwul bi nañ ñu ko soññal bu baax a baax mu gën cee góorgóorlu ngir ñëw tàbbi ci liggéey bi te xam ne ñun ñu ciy nekk di ci nam nabi ñun ñëpp ñoo ci bokk yam amul kenn koo xam ne si ëppale na ca morom ja kon loolu nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax a baax waaye ba tey tamit ñun ndaw ñi ñu nekk ndaw yoo xam ne dañu jéem a nangu ak kilifteef ci ñi nga xam ne ñu féete ak mag ndax yaakaar naa ne soo bëggee nekk ndaw ba pare te nanguwoo ak kilifteef bu boobaa yilif la dana jafe lool te ndaw nag wax dëgg yàlla dañ koo war a yilif mooy li nga xam ne mooy dëgg ndax buñ bëggee nekk ay ndaw ba pare ñi ñu mag wéguñu leen nanguwul ñu yilif ñu yaakaar naa ne dana xaw a doy waar lool kon loolu nañ ci gën a góorgóorluwaat te farluwaat ci bu baax a baax mu mel ne amoon nañ ay projet yoo xam ne yu bëri yoo xam ne xëy na doon nañ ko naal waaye dañ cee fas yéene lancé benn boo xam ne bëgg nañ mbooleem koo xam ne bokk na ci famille bi muy góor di jigéen di mag di ndaw bàyyiwuñ kenn mbooleem ñi nekk ci réew mi ak ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ñëpp mën cee dugal seen loxo ndax kat ak famille bu ñu ànd war nañoo am loo xam ne si saa su ne day nekk seen biir nekk seen moomeel loola di leen jural njariñ di man di liggéey di man di delluwaat ci seen biir ndax loolu buñ ko amee rek yaakaar naa ne lu bëree bëri dana mën a jàpp ne ci suñ biir moo waraloon bi ñu waxtaanee ñu ne woon kat dañoo bëggoon a commencé ci lenn muy li nga xam ne moo di ay matelas nga xam ne kenn ku ne ci ñun gis na ne xew-xew yu am ay nit danañ ko soxla di ko luyee di jël seen xaalis di ca def loolu bis buñ ko amee ñun ñii loola mën nañoo dimbali di digg suñu kees ba bu boobaa laaj yi nga xam ne ñu ngi koy laaj membre bu ne mën naa wàññi ko bu baax a baax loolu tamit bis buñ ko amee
dinañu mën a permettre ñu mën a amaat yeneen jumtukaay yoo xam ne day dolliku ci sunu kees di ñu mën ñu jural ak njariñ loolu daal lañ fas yéene commencé bëgg ñëpp jàpp ci bàyyiwuñ kenn ñu wax ne dañoo fas yéene membre bu ne mu joxe juróom-benn téeméer boluwaay am kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax képp koo xam ne si bokk na ci famille bi ñi ngi lay laaj juróom-benn téeméer boluwaay am kon loolu nañ ko bàyyi xel loola bis buñ ko amee ñu mën koo commencé loo xam ne day delluwaat day liggéey di delluwaat ci suñu biir ndax loolu li ñu war a am bari na lool li ñu war a am bari na lool ndax lépp loo xam ne si ay nit a ngi koy am di ca liggéey war nañ koo mën a am te nit ña ko def lenn doomu moo leen ko may muy ànd booloo nekk benn kenn ku ne di yëkkati saw ñaq di ca def te buñ laajee bu Xaadim Jóob amee aw ñaar dërëmam téye ko kii am aw juróomam téye ko jàpp ne loolu dafa tuuti loolu yaakaar naa li ñu laaj mën naa xaw a yeex waaye bu nu xeeb suñu ñaar dërëm yi bu nu xeeb suñu dërëm yi ku am million tamit ba tey baax na ndax day gën a tax day tax mu gën a gaaw rek waaye bu kenn xeeb juróom-benn téeméer yi ñu laaj képp ku ko am indi ko képp ku am 1000 francs ba lu waay mën a am na nga ko indi li ci gën a li ci doy wax daal mooy ñàkk cee def saw ñàkk loolu kon nit ñi ne ko ñëpp bàyyi xel te gën cee góorgóorlu mu mel ne fii ñuy yëkkati suñu cadre yi wax am na jëmm yoo xam ne si commencé na ci 10 000 loolu yaakaar naa ne ab buntu la waaye tamit aw yoon la ndax kooku wane na aw yoon kon ñun ñëpp bu ci kenn xeeb li nga yor fii ñu toog ci jotaay bi lu ci waay mën a joxe rek ñu ngi la ciy tàllal loxo nga joxe ko ñu mën cee commencé ndax dañoo fës si fii juróom-benn weer ñu mën a yamal laaj boobu nga xam ne moom lañ laaj liñ bëgg ñu mën kaa wut mu commencé liggéey nekk loo xam ne si ñun la fiy nekkal nekk alal joo xam ne si sunu alal la ñun ñëpp amul kenn koo xam ne si ëpp na sañ-sañ sa morom kon daal ñu mel ne xëy na waxtu bi day bëgg a jot waaye liñ fas yéene woon a jàlle ci kàddu yaatu na lool bari woon na lool waaye li jubluwaay bi daal na ko ñëpp xam ñu xam ne daal wax ji li muy bari lépp rek bëgg defaru rek bëgg ñun ñëpp lépp baax rek bëgg ànd bi rafet bëgg lii nga xam ne moom lañ taxawal mu jëm sa kanam ñu dem ba bàyyi ko sunu njaboot ñu continuer di ko doxal ndax yaakaar naa ne waajur yi kat def nan la nga xam ne ñoom lan war a def sunu waajur yi def nan la nga xam ne ñoom lan war a def